salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziara yéen ngi ànd ak seen soppe seen xarit Oustaz Ndoye ñu fas yéene continuer ci formation accélérée ci lire alquranul karim ci kàddu wolof tey nag ñu fas yéene jël suuratul aadiyaati bismillahi arrahmani arrahim wal aadiyaati dabhan والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا mbokk ñu yam fi comme que bés bu nekk dañuy jël benn dars leçon nañ yam foofu ndax ngeen mën koo mokkal ndax alxuraan moom daanaka di jël tuuti di ko mokkal moo gën di jël lu bari te doo mokkal ñu commencé waat wal aadiyaati dabhan wal aadiyaati dabha soo ngeen koy boole noonu ngeen koy jàngee loolu moom expliqué woon nañ leen ko sax ci commencement dars yi ñu jàng comme ni ngeen ko war a taree wal aadiyaati dabha fal muuriyaati qadha fal mughiraati subha fa asarna bihi naqa ñu jàngaat ko leçon dernière fois maratal axira wal aadiyaati dabha fal muuriyaati qadha fal mughiraati subha fa asarna bihi naqa wasalaatu wasalaamu ala xayril bariya mbokk yi kon ñu yam foofu